allahu rabbul alamin lay tàmbalee man mat lamin julli ci xayrul alamin tey tagg ngeen jilimaan allahu rabbul alamin lay tàmbalee man mat lamin julli ci xayrul alamin tey tagg ngeen ji ilimaan danaa fi junju ay mbiram lu néew lu tuut li ma ci xam xawma asakay asakaam yàlla xamoon rek lu mu doon dinaa la wax fonk sunaam li tax mu doon ngeen ji imaam ak ni jëmmam ni roog ju daam ak ni meloon ci alxuraan dinaa la wax ci ay tukkeem dinaa la wax ci ak ajam dinaa la wax it kóllëreem dinaa la wax su Bamba ngoon Seex Abdu Xaadir sang bi laa bëgg a way man donga bi ngir xaaju kaw bu njëkk bee la am lu tuut lu dikkuloon ku mas ne jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex Seex Jiili moom ku mas di tàllal ay loxoom dootoo jugaat di sakku ñaan ku toog fi moom sa xel mi dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel day daa di feexal yow sa xol laaj la balaaj la say cosaan kooku diwa moo ana diw nga daa di jaaxle naa ko diw mu dal di lay gàgganti yow leeral la nag loo xamuloon xam nga li tax mu doon imaam dafa bëggoon xayral anaam sëñ bee ko fal xayral imaam danaa la wax na kañ la woon bis bam ganee àdduna moom fële ñu naa daarul alim moom la wolof yi woowe ndaam Cheikh Abdourahman mang fa woon muy ñatti fan cew tam xarit sëriñ bu mag bi na bëret ne nañ ma wool sama xarit am naa fi gan gu doy kimaan nañ ma wool Cerno mu ñëw ma wax ko lool masula xew fenn fu dul fi Cerno ñëw lii la ko yónni daa di ñaan danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon wi na guddu ngir loo dajeel duñ ko tudd yawmal xiyaam du gis safaan ku gane àddunay rammu waxtu màggee di rammu nu xam ne gaynde daa yemu ba muy dikk la seddu woon moom bu ne woon tey endo siin foo xam ne nii kenn du ko seen jar na ku ne jaay sa cosaan ba teg ko bët sàkku ji ñaan lii tax ko juddu seeti ko ku faatu it ñu wooyi ko Bamba ko wax nu topp ko ngir kum julee nga dem jinaan kon nag bu nekkee fiifi nun di nu defal li gën ci nun nu war di sant Yàlla nun manoon na ko wàcce feneen wax nañ ne soosu Cerno aw bam koy tuddi nit ku faaw danañ la jéggal kon ku ñëw ci màggalam gi dem jinaan yow lu la raw ci ak dundam sakku ko tey ci ak dëddoom ngir jëmm jee dem waaye ruum mi ngi ci leer yi rek di naan ndem fekke woo Seex Jiili yow jaaral ci yoon wile mu aw mooy jaamu Yàlla ak jëfu yiw kon fuñ ko seen dañ la fa seen yónneen ba dem na ati at Seex Bamba feeñ ne ko tawit di tagg rek noor ak nawet baraw bu sayri ak Hasan Seex Abdu Xaadir dem na tey nag bu doon dundu ba tey moom bu demee jëf yaa ngi fi tey royal ci jëf yi mu jëfoon xaaral ma wala ay jikkoom ndax lee nga topp ay jikkoom sunna si ka daa ami góom ngir moo ko daa fajdu keneen muamalatu naasi nag li mu ci def moom lépp a jag masul di sàkkal kenn dik
masul di yéene nit safaan kër yépp yam fi moom daa mel ni diine moo ko moom daa mel ne daa yorub pusaam daa mel ne moo wutu yonin moom amula kër gennu dig ku ñëw mu may la du la dig diine ji tey ñàkk na njëg lislaam ji ñàkk na mbalaan ni mu meloon ci sunna si bu doon dugub mooy suuna si doonu ci teñ ba si daa mel ne gopp bi la yoroon sunna dafay ay xeeti xeet am ci yu tonnu am yu xóot am ci yu rëy am ci yu tuut Seex Jiili yépp la defoon doona la jox menn misaal Tabaski gi laa lay misaal sunna yi metti duñ ko laal sunna si koor moo jiitu woon Seex Jiili yawma tarwiya daana ko woor Arafa yi yépp nanga ba ko fa tanaa damay roy man yónneen ba nag lum saxaloon Seex Jiili def ca la manoon danaa ci lim ni tuuti man sunni dëgg nag la woon li nit ñi ñépp sàggane bàyyiwuma mag ak gone Seex Jiili moom fii la mane képp ku ronu asamaan mooy fonku ab dël bañ a wor moom lum la wax faye ko bor moom lum la dig loola la nar lii rekk a tax mu néewi noon waxtu mbooloo may daje muy julli iid mbaa ñu daje muy njëkk a teew ajuma ji kenn du ne nan xaar ilimaan Tabaski mbaa ak Korite calaa ko gën di nawati kenn du ne moom lay nigati otom bi moom ngay njëkk a seen saabu desee fukki minit mu ne gede na jege kat ngir weñ gi mën naa sikk kat walla mu paan yeexu doxin randiwu du randoo ci moom tey ku koy sakkal morom ci nii mu daa jaamoo borom yaay daqawar a warwaraan ngir ñaari mbir yi ñoo fi am wama umiru moo fi am wama xalaatu ñaare lam Seex Jiili fii la mane woon ku ñala moom sunni la farata dañ koo jëlale ngir kenn du man ci naafila farata jenn mën a neen toogin wa lépp sunna la waxtaan wa lépp sunna la xam naa ne jenn jëmm la ju kenn xamul woon lu mu doon julli ci mbooloo lim ci am masuma dégg ku ko am juróom fukk yu teg juróom lii la nga nekk ak moom waxoon ñaar fukki at ak ñetti it la jiite mus la wuute kat lu dul ba muy aj Makka kat muy weeru xaj woowale woon ak ñetti fan ya sun borom waajale jëm am jooja moom la jiitewul julli juróom taxul mu faat ko benn yoon masula faat waxtuy juróom ba nii mu wuy jee sun borom julli na ba mat sëkk moom ba yàlla woo ko illiin di béer ji nu ko mujj a gis taxul julleem nga genn des mënta taxaw ngir yoru tiis taxul fara te jenn neen wéra di day yokkuk wéram fum toog ma ngay sàkkuy ngërëm jaamu ga dang ko daa yërëm du tay mbaa mu jàmbatoon te nii mu mel ceeg magam ba at yene weeña ko xam nee nañu lii moo masam su naam si moo leen ci manoon fépp fu noddu masa jib du nangu ab baat di fa jib nee na jullit bu ne ci jub sab konturaa nga siñe woon bu noddu daanooy jugal jàkka ja dal di cay jawal ku buur bi woone la ñëwal nga naa ma gale du yoon
ne julli daa am ñetti xeet te ñetti xeetam yépp a xóot ca digg am na baat kenn mënta topp ñetti yoon njal beenu waxtu dafa am te digg waxtu dafa am ba ca tar waxtu itam am na ci ñooñ mooy seen defin Seex Jiili nee na bopp bi moo ko gënal yow donga bi jéema la roy sa sang bi fuñ nodde jullil dem sa yoon gannaaw sa waay mooy ilimaan bu nee ca bobba dukki man maa moom na topp ilimaan wago du te bopp yoon ku ne na roy cib sëriñam Seex Jiili moom li di mbiram fu rab wane tëll mu jam te mës la mooy nag benn yoon kër gu ne daa am lees fa miin kër Jiili julli lañ fi miin ak sunna xayril alamin moo tax ñu def ko ilimaan nim fonki julli xam nga ko boo ko xamul ma wax la ko ubbil sa nopp déglu ko ma wax la nim ko hitte woon amoon na bis muy taw di taw di taw di taw di taw di taw ba fépp taa ba ne xelaw foo jogi mel na ak sayaan nit ñaan ko naa julil ca biir ngir fépp dafa niir te taw bi daa bari te foor te daaro naat ni ngi nga leen mu jël paraasolam firi di xuus ca wal may terteri kanam nga leer di leri tisbaar la woon Baxdaad la woon ba mu julee ba ñëw mu ne yére yu tooy du moo tane yére yu ñuy xoyam ma ne nan jaamu rabbul alamin 78 muy ngelaw ba kenn du gis foo manaaw ajjuma jooja cay la xew Tuuba la woon di takkusaan Seex Jiili toog ci ab fatoom naa jàng leen yéen yaa salaam bañ ne Allah mu mel ne daam ngelaw du ngantal ilimaan Seex Jiili bam julee ba ñëw ne seelu naaj seelu ngelaw muy wis wisal nga seelu taw mbalkam yoneen ba doo ca naan naajul tawul te ngelawul te sun boroom daa leblewul fuñ noddatee na nga jubal ca jullikaaye benn yoon waxtaan wi moom gannaaw du jeex ndigal li moom bu nu ci yeex julli gi doo toog rek ba féex maxtaar mi xam nañ lu mu doon Seex Jiili julli sunna ga ca ngay gëne yem farlu ga ku faatu ka ku juddu ka du tax mu soppi lam naroon magam ju baax ja soxna may keroog ba muy wàccum liggéey ba fekk Xaadim gën ji baay taxul mu soppi aw doxiin doomi sëriñ bi ñëpp a ñëw di jaale seeg di yéem li xew donga yi yëpp ñi ko xew ma wax la nag nan la defoon ba julli yooram di jot mbooloo ma toog dane bëreet dugg ca biir julli ko kët werd fa jàng alxuraan julli sunaam sax du ko faat du ne fu mbooloo tax mu faat yow mii ko topp bëgg a faat farata nekkuloo ci yoon waxtu wu ne lam war a def dana ko def na ngeen ji def te du ko wàññi du ko sof programme la yore woon julli gu nekk lam war a def ci xeeti jaamu yem ko sëf te mësu caa sàggane sef ma wax la yow mi xamuloon Seex Jiili nii la daa xëyee setam nga ngi mu xëyee njàpp mu sax la daawee
roy na sëriñ bi ak yónneen daanan ko xëy ak suba teel di ko joxoñ sunuy butéel mu dinu muuñ ngiruk cofeel kuy dàq njàqare la woon ginnaaw fajar day jóg taxaw jublu ci nun di laaj lu xew suñ ko waxee mu xam li xew mu jëf ca nag la ko waroon moom daana seet ku wopp ka te daana jokku bokku ga daana julee ko faatu ka kilifa lii lañ ci bëggoon kilifa day hubbi fajar di jiite mbooloo may sikar ku ne mu wax ko la mu nar ku ne mu xam ci lum fanaan ku jiite julli yey juróom bis bu ne ngay génn juróom mi yoon ku ne nga xam yitteem dongam bu ne dana ko miin Seex Jili Lo ko xas ba miin du sopp woowaw doxaliin xaaral ma wax la man la miin maag sama waaja nan defoon taalube bu war a tukki tay de la war a tukki mu bëgg ñaan gu ko gunge mu yal fa doo ko buy rañaan ma ne ko nan xëy sama waay danan ko gis léegi sawaay mu ne ma tey lay dem sawaay danaa ko gis lu jiitu ngoon ma ne ko dang ko gis bu wóor dana la ñaanal ñaan gu wóor lii ma la wax ci weeru koor la woon ma wax la nan defoon kooka da doon dem Amérique 6 heures ci ngoon la war a jóg nu xëy Dakar jublu si nag Tuuba fi sëñ bi sakku ñaan 11 heures la génn nu siyaar 2 heures la àggaat moom Dakar 5 heures la dem moom toog di xaar 6 heures mu dugg roppalaan 11 heures la génn nu siyaar 2 heures la àggaat moom Dakar 5 heures la dem moom toog di xaar 6 heures mu dugg roppalaan doomi Sëriñ Tuuba ndegam saa boo demee ba biir këram danga ko gis kanamam faw mu am ay kiliyaan tisbaar bu wér dee ba mu jeex day daadi am as caasu féex sunna si lay dundal mu jeex mu liir fa jàngaat alxuraan kilifa day dallu bëccëg tisbaar ba takkusaan du jóg su ko defee mbir yépp jag salaasu awraat ci la woon Seex Jili gannaaw takkusaan ataaya lay xiim ñépp naan lii lépp ngir roy sunu yónneen sunna la roy ci lu mu doon gone yu ndaw yee ndawa ndaw ba ci perantal sax yu ndaw buñ sëlmalee timis ñu daw ziyaara ñoom ñépp la miin bu sëlmalee geewaa xiyaat lay jàng dal di delsiwaat jajje fa as ndiir waare waat léeg-léeg mu tafsir alxuraan ku yàlla boole ak kile ñu lay tudd kile donga ki doom la yamale bul yeexe waxtu benn yoon lii mooy julliinu sayxuna Cheikh Abdou Khadir wàcc na
farata lay julleeg sunna lii moo ko war mi ngi ci yoon kilifa mooy joxe ndigal taalube moom lañuy digal julli gi noo ci am jullil laa taatay wax yonen ndegam mënoo di sunniyu farata nang ko gaawu yu noddu borom bi mooy nuyoo fayal te bul faale keneen imaamu akbar ji mu doon li benn sart la ci woon ñaareel ba mooy maandu gi woon ci moom gisee su ko feneen ma wax la tuut ci maandu gi Baxdaad ma son na faa jóge am ab bitig bu mu jege wàcc di jënd lum bëggoon borom bitig ba nuyu ko daldi ne haddiyal na ko mu ne ko njëg gi téye ko kersaala jàpp du leneen haddiya boo ko dee joxe sa coobare ci nga koy joxe gis ma teew tax ngay joxe bi tiibi nafsi la bëggoon mas na di diglu tàgge bis rajo bi ñàkk wax di suus bëtëre yaa jeex booba bis sëñ Afe Njaay ma nga fa woon mu dal di dem ca bitigam jox koy bëtëre ne ko am mu ne ko wax ma ak njëgam mu ne ko nangam de la woon daa koo defoon hadiya man mu ne ko déedéet mukk man xam naa la nga man déglul ma wax la it keneen mas na di tukki jëm Dakar fekk mu nekk ci saxaar ñuy daw ba jum nag benn gaar am ñeenti nit ñum àndaloon kay dog tiket ya di murit bam ko jubee jéggi ko kat mu ne ko andi saab tiket loo bëgg a def nii lu mu doon hadiya la ko def jëlal mu ne ko saab loxo du laal loo xam ne ni xayru xalaal bul ko jëfaat yi ci keneen gannaaw dangay fay saweer am nuñ la jëfloo ci saxaar ak càcc lay doon dulu wóor li nga yoroon moomoo ko woon saa boo demee ba fay weer boo beele hadiya di war fekk nga jiital nag sa kër bañ bég de man lii laa bëggoon wamil olardi zahaba boo doon joxe ngoon ba suba am cib dërëm bu doon riba danañ ko càmbar fukki yoon ma wala tuuti ak tabam nga xam ne gaynde ak tëbam bokkut ak muus tuñu yam tab yépp suuxaloon na leen daa am ku ñëw di wun ndimbal ba woo fa Tamba ñàkk njël dëkk bi kenn la fi xamul mu wax ne naa seet ilimaan ba mu ñëwee ba nuyu ko mu xool jëmmam ja sopp ko tax lay xiteem mu nëbbu ko Seex Jiili laaj ko lu mu doon mu ne ko xaajo laa amoon moo tax ba tey ji ma ñëwoon di la ziyaar di sakku ñaan dama jógeet fu sori woon
sëñ bi ne jojalumu waajaa nga sëgg yërëmu ngir lim ba daa xawa limu téeméeri junni la bëggoon am na keroog ñu fa newoon naa kii li mi wax lu mu doon téeméeri junni la bëggoon kii daa wérul am lu mu doon sëñ daam maram mi femu leen gannaaw nga xam ne gis na leen ba woo fu sori romb leen te tuddu leen kon noppi leen fekkoon na ji li na ca biir waajaa nga beru fële goor sëñ bi ne kaccet ab ubéer daldi ne sëñ daam diglu leen sëñ daam di kii lim bëgg moom kenn ku dul sama boroom manula tee ma def ko moom donte le sax nekku fi woon sëñ ba ne waaja ñaaraam ñaar fukki junni moo fi am naa la ko jox nga paas ci dem am na loo ba tale woon bëggoon mu delluwaat këram ba mën a lijjanti mbiram jaaxle du am ci waa këram sëñ bi ne tàllalal ma ñaan walla nga toog ba alxemis bu nu demee Tuubaali des ma jox la daay jeexalu sas lii ma la wax bustaan la woon waajane ngan gi ma fi mos su ma fi doon toog bisi bis yàllante muy téeméeri bis daay toog ba alxemis ca ngoon ba ñu demee lam ko waxoon la ko defal nam waxe woon téeméer yu mat la ko joxoon kum dig bëccëg du yegg ngoon waaja fabaat ñaar fukk ya delloo ko naa ko xaajo ya ñaar fukk moo doon soxla ya jullit nga bég loo nga yonen seex jiili nag lum xas ne sar dana ko def te lu mu nar dana ko def ndax te du wor moo tax ba lii la ko waxoon lu xës ba génn saa loxo du del siwaat ci saa loxo boole ca far ko saraxo sa yóbbalu bopp la woon waaje xamul lu tur wa doon muy tàggu na sëñ ilimaan foog niw turam mooy ilimaan xamul ne jiili la tuddoon ñu ne ko jiili la tudd xamuma woon nu mu tudd fa fi'luhu muhammadu wallahu xayru raasiqiin am na ku ñëw it nuyu ko te bàyyi Sëriñ Njaay fekke ko la muy ziyaare amu ko musa juloos kanam nga xiin te ma nga sol yére yu yiw te sell yiwa yiw ma nga sëngeem waxul li xew ba yàgg rek mu sakku ñaan ba mu jugee ba génn dem la bàyyi sëriñ xalaat xelam ne sëñ bi kii waxul mbiram teewul mu am lum hitte woon sëñ bi ne jiili dabi ko na ñëw ma far dimbali ko bari go ceeb joxal ma ko ak bu dugub mu boole leen doomi sëriñ Tuubaa ku ko nuyu ta diyaalu ko
ak ñàkk rek la xam nga ko lii la ko Baay Sëriñ waxoon laa biir ga Baay Sëriñ yoroon waajur wa moo ko jàngaloon mu ne ko des na leneen soo may digal ma tudd leen sëñ bi ne ko waxal li des ku nekk daa am luñ ko sas man duma casalu sas su ngeen waxeen ma déglu leen xam naa ni xel kii ma gis lii nga ko jox du ame paas te man na cee jaay def ko paas ba mu jógaat di seet keneen nañ ko dabi balaa sori mu ñëw ma jox ko lum tere ba mën a àgg coobare kuy wut lu baax nii di wutiin mu laaj ko paasu fa mu jëm mu wax ko mu ne ko am fab fukki junni ne ko am lii yor ko ngir soxla yeneen ñu daw di laaj waa jëw turam sëñ bi ne laaj gi luy mbiram man lii ma def sama borom moo tax ma jëf ko du keneen te nii mu daa joxe ganam noonee la daa joxe dëkkam dafa meloon fi nun ne ñam ñépp ko tax xamti ko woon manul ganam te lay dëkkam nim def ci gan lay def dëkkam day belli yaatal kanamam di faj hitte su Bamba ngoon day muñ dire du wax ca kaw kenn du fa jóg mu di ko jëw loo gën a miin di gën a naw ak lem gu ànd ak soow la woon kii andi kaamil lay njëkke kii ñaan fi dépasse mooy tege ñiy joxe addiya tege laajkat yi rek la yaataloon ku sëgg dey ko di ko laaj saa bu sigee nga gis mu muuñ kii laaj di muuñ kañ laaj di muuñ moom la nu jiili miina loon te doo fa ñëw mu di la jox nga génn dem mu di la ñax dalay defal te du la nax day bég ci waaju ñëw di ñaan lii rekk a tax buntam ba xat xolam bi daa mësul di xat ku ñëw ku ne mu di la fat te mës la am xejja ki seen ndax xam nga lii li ko waral moom sëñ bi nag da koo beral loxo bu wér da koo nirool ak moom ñu far bokku defin niru na sëñ bi jëmm ja niru na sëñ bi jàmm ja bu sëñ bi doon géej lam na ca ka annahu huwa la doon nee nañu sëñ beeg hitte ja kaadar bu koy tëj pell ja foo tollu dégg kapp ja seex jiili mi nii la meloon toogiinu sëñ bi la yoroon doxiinu sëñ bi la yoroon xarfan bi harfin lañu woon mag ñee ko wax ñoo fekke woon mas na ni tëll benn bis di waaxu am mag mu ko gis fekk mu doon jullik timis mag ma ne kee ka gisoon kama gisoon jaare ma ngi waajura nge tey dooma ngi seen yett bi aka jege leer gi itam mooy leer ga woon moo tax la sëñ bi yéene woon
lépp mu def ca lamanoon ba muy aji daa yéene woon ajaale kulli muminin danoon julit bu yéene xaj te mënta xaj yal na ci xaj ku juddul te bëgg a xaj saa bu juddoo yal na ci doon irham jamiakum jur nga wara la bir doo soxor lii tax ba sayxu jiili xir yanu lu kenn attanuloon ñii la sëriñ bi àndaloon ba muy xaji ma tudd leen ñu ma ci tëb ngir fàtte leen bal leen ma ko man mat lamin alxaaji baara faadilu baylaat de moo ko wooyilu ne ko fajar na nga jëlu gunge sa baay day xaji ren sëñ daam atam sëñ ibrahim ko sopp seex jiili la kat bokkoon na ca yoon woowa kat njàmbaar gu rëy la wane woon sëñ seex sayum sëñ Suwaybu seex jiili moo ko fab yóbbu ngir sëñ bi ak moom niñ juboo jaaxal na sax ña teewe woon sëñ Moodu Abdullahi it moom dër bi ànd na ca it digganteem ak baayam rafet masuñ ji wuute benn yoon sëñ Daam Roqeya Jatara moom boolewul jileeg dara bu doon yoneen mooy Haydara ma nga ca xaj googale woon sëñ Hamdi Mbàkkeem soxna may Muunatu Kubra ngeen ji ndey jarbaatu jiili mang ca kay ñooy bokku yendu ñooy fanaan foo waxe Mbàkke ne Buso waa kër sëriñ Mbàkke Buso mbokkam ma sëñ Baaxeer Buso doomi sëriñ Mbàkke ca woon sëriñ Hasan foofa la des cey sunu bis boo baakatiis Kaaba ga dal di gis dal di ne Allah benn yoon mbokkam ma sëñ Matar Buso moo def juma Gede Buso jotaayu sëñ Mbàkke Buso moom moo ko toog mat li mu doon ab taalubeem di wettalam Seex Jiili rek la gëm bay Maamur Sekk muritam bokkoon na ca ña haji woon ñi ñépp dañ ko doon yërëm naaji day di si cërëm ñam àndaloon ñu koy yërëm def na ba far defaale leen man doob ya sax da ko matal sunna ya daf ko col calal farata kon jarul waxal ñi ma ko wax ñoo teewe woon nee nañ ba ñuy wër Kaaba ga xudóom nga ak ifaada ga waada ga nag ak ñukku ga kattan ga moo leen jaaxaloon ba ñu bawoo Muzdalifa ba génn jëm si Arafa Seex Abdu Xaadir jëf na fa njàmbaar gu kenn fooguloon ba ñuy Safa ak Marwata nag dox bu ne moo fa jiitu nag dox na ba jeexal takk nag am ci ñu xaajalaguloon bam ni ci rib ca Madina daa mel ne dem na ajjana kontaan na bég na maare na ngir am na moom la mébétoon ba muy ziyaare xabru ba toog ne jàkk sang ba daa dag-dagal moom bopp ba
tàggoo ba moo ko neexuloon amoon na am naar bu ko gis ne kaala gi ak ki ko sos sërif la dëgg kii ma gis mi ngi satoo ci sunu yonen ñëw na fa ay yoon nemmiku ndax bëgg sëñ bi xàmme ko ba mujj moom te yetu ko mu laaj sëriñ bi kan nga doon sëñ bi ne abdul xaadiri abdul li rabbil xaadiri hibbur rasulil mahiri fa Sénégal huwa al watan yoor yoor la del si biir këram ngir sunna lii di ndigalam wadxul duhan wadhab itam hadiyatan lil jaalisin bam ñibbisee ca jàkka ja la njëkk a sedd sëri ca ña daajulee ca jàkka ja sappe sa ñépp la joxoon sëñ Abdu Jóob mi ilimaan bokkoon na ca ñamu joxoon man mii di Ahmadul Lamin jox na ma ko pati mu soon man mii di Ahmadul Lamin jox na ma ko pati mu soon léegi ñu ñëw ci ay tukkeem moom daana dem Daaru Salaam te daana dem Daarul Alim te daana dem Daaru Manaan cilmaxa kër sëñ Mustahin moom Seex Muhammadul Lamin waa déq leen ñépp a ko miin daana siyaareet Poroxaan Medina Astak Njaane it ak Mewndu ak Longoor Galeet ak Kër Majoob ak Lappeet bul fàtte Cil ak Daramaan sëñ Moor Kebe mu Kebe meer Kër Moor Surang Gële ca Ndar sëñ Baara Jaane ak sëñ Omar ñi sëñ bi ràññe woon na leen sagata it daana fa dem Sayxu Omar Saar ak rakkam ak Sayxu Mbay Njaay xaritam waa Kër ma ñaaw ñépp a ko miin te daana dem Gana ji Njaañ sëñ Babakar ma sant Jaañ ñu naa ko Mbay Jaañ nag bu Njaañ dem Daaru Muxti yooni yoon kër Baay ma Yaasin Sekk it Kawlax bu leen ko fàtte it ak Tayba ak Tiib Nasru it fu ne la sëñ bi le demoon amul Kajoor fu mu demul amul Bawal fu mu demul amul ci Saalum fu mu demul moom daana dem ba mbir kilaan xaqi mbindeef yi moom la xam ku ne da ko jox lay xaqam matal na léppam soga dem daanaka ab yónneen la woon di jëf te Yàlla rekk a tax Seex Jiili moom ci lii la sax lii mu jiwoon Yàlla na sax ci ak njabootam ne Lamin di jëf te Yàlla rekk a tax Seex Jiili moom ci lii la sax lii mu jiwoon Yàlla na sax ci ak njabootam ne Lamin